ci abi hurayra yàlla na ko yàlla gërëm mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ci benn xadis mu ne àq jullit ci kaw àq mbokk moromu jullitam juróom la. bi ci njëkk mooy delloo nuyoo. sa mbokk jullit bu la nuyoowee nga delloo ko ci nam gën a rafetee, maanaam bu la sa mbokk jullit ne assalaamu aleykum boo koy delloo nuyoo bu nekk wa aleykum salaam wa rahmatullah. ñaareel ba mooy saa yu feebaree nga dem ziyaare ji ko, maanaam nga dem seeti ji ko, waaye waxuñ la nga dem fa rek nga di ko seeti di ko gën a yokk ay coono. te tamit boo fa demee tamit bul fa nekk di fa yàgg wala nga dem toog fa di fa sulli ay débat. boo àggee na nga dalal xelam te tamit na nga ko ñaanal yàlla suñu borom tabaraka wa taala teggal ko feebaram bi. ñetteel bi mooy sa mbokku jullit saa yu demee ba faatu bañ war ko robi na nga topp ci ginnaaw ñu koy robi ji. ñeenteel ba mooy saa yoo xamante se nii sa mbokku jullit woo na la ci ab xew, maanaam bu la woowee soxla la invité la lu mel ne ki ak yu mel ne takk wala mu am xew invité la da ngaa war a dem, ndax loolu dafa bokk ci àq yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko. juróomeel bi nga xam ne se nii mooy bu mujj mooy sa mbokku jullit saa yoo xamante ne dem na ba tesoli nga wax ko ne ko yarhamukallah. kon juróom yi la mooy yi nga xamante se nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne mooy àq jullit ci kaw mbokk moroomu jullitam. kon xadis bi xadis bu am solo la. kon xadis bi ñoom ñëpp ñoo ci dëppoo.